salaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jaamu Sen Sports 221 équipe nationale bu Sénégal match bi ñuy waajal seen diggante ak Togo amaan nañu beneen forfait mooy kii di Seny Dieng gannaaw kii di Abdoulaye Diallo Seny Dieng moom itam du mën a bokk ci match boobu dañu ko daal di test positif buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Seny Dieng nag nekk koo xamante ne ci weekend bi rek joué na ci match bi nga xamante ne QPR di Queen Park Rangers ñu ngi ko doon am seen digganteeg Blackpool ci championship bu Angleterre moom Seny Dieng sax dafa joué match bi yëpp. waaye daal ni ki démb la kayiti xibaar yi fesal ne dañu ko dal di test positif kon moom dafay dal di forfait maanaam du mën a bokk ci match boobu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar nag ki nga xamante ne mooy Aliou indi na ki nga xamante ne moo ko war a wuutu muy gardien bu Sen Sports di kii nga xamante ne moom la ñuy wax Badara Faty bii di gardien bu Sen Sports mooy ki nga xamante ne mooy ñëw jël place ki nga xamante ne mooy Seny Dieng kon moom kii di Badara Faty voilà dina am convocation bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal. Cheikhou Kouyaté l'international sénégalais moom nag dafa bokk ci li nga xamante ne mooy team of the week ci English Premier League bi muy équipe type bi nga xamante ni moo génn ci li nga xamante ni mooy journée bii ñu weesu di joueurs yi gën a ràññeeku bu ñuy xool ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté mooy benn sénégalais boo xamante ni bokk na ci équipe boobule ci performance yu am solo yi nga xamante ne wane na ko ci weekend bi ci équipe am boobu di Crystal Palace kon Cheikhou Kouyaté moom moo ki nga xamante ni mooy benn sénégalais bu bokk ci équipe type boobu nga xamante ne moom la ñu tuddee team of the week ci semaine bile. ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez moom di coach bu Barcelone bu bees bi moom daal dina koy unveil maanaam présenté nañu ko ni ki tey jii mu war a tàmbal nag li nga xamante ne mooy liggéey bu rëy nag moo koy xaar moom sax wax na ko nee na dafa am liggéey bu bëri bu rëy boo xam ne mu ngi koy xaar te ñu war ci liggéey nag bés bu nekk nee na ñoom waa Barcelone dañu jàpp ne ñoom ñooy équipe bi gën a xarañ ci àdduna bi kon dañ war a football bu rafet moom kii di Xavi Hernandez nee na loolu nag dinañ ci liggéey bu baax a baax. voilà moom tam wax na tam ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum kii di Ousmane Dembelé nee na ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé joueur la boo xamante ne ñoom dinañu defi pexe ngir war a mën a prolonger li nga xamante ne mooy contrat maanaam dal di koy yokk xam ngeen ne Dembélé sax moom jamono yi dafa nekk ci gaañu boo xamante ne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar dina ko jël ab diir waaye ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez moom nee na dinañu defi pexe ngir yokk li nga xamante ne mooy contrat kii di Dembélé Ousmane Dembélé ndax joueur la boo xamante ni daal nekk na koo xam ne joueur bu gën a xarañ la ci li nga xamante ne mooy poste bi mu nekk voilà bu fekkante ne daal nee na Dembélé bu nekk ci forme moom moo nekk meilleur joueur à son poste moom loolu la ko jàppee nee na Dembélé am na qualité yi ngir war a mën a def lu rëy foofu nga xamante ne mooy FC Barcelone maanaam séntu nañu ne daal bés dina nekk li nga xamante ni mooy joueur bi gën a xarañ sax ci àdduna bi moom kii di Xavi Hernandez kon nekk na koo xam ne daal ku gëm kii di Ousmane Dembélé te nee na pare na ngir liggéey ak moom gannaaw bi nga xamante ni signé na foofu la ci FC Barcelone li bu njëkk a def mooy ñu defi pexe ngir yokk li nga xamante ne mooy contrat am wax na tam lu aju ci li nga xamante ne mooy comparaison bi ñu koy def ci digganteem kii di Pep Guardiola nee na moom bu ñu koy comparé ak ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola mu ne loolu day lu baax la ndax Pep Guardiola moom Xavi jàpp na ne moo nekk entraîneur bi gën a xarañ ci àdduna bi kon nag su demee ba ñu koy comparé ak moom dafa jàpp ne loolu lu positif la ci côté am voilà moom noonu la ko gisee li mu wax nag yaatu na ci li nga xamante ne mooy présentation boobu waaye ak lu mën a xew ànd ak wax jooyu yëpp liggéey bi moom dina tàmbali ci fan yi nga xamante ne mooy ci suñu kanam ndax ku ne xam na ne jamono dañu nekk ci lii di trêve international voilà mu am liggéey bu bari bu koy xaar bu joueurs yi dellusee ñoom waa Barcelone war a jóge ci guute gi nga xamante ci la ñu nekk ndax résultat yi ñu weesu moom dara baaxu ci ñu am tax ay joueurs yu bari yoo xam ne dañoo blessé ci jamono yi bokk na ci kii di Ousmane Dembélé mi ngi leen waxal fii sànq ne moom itam dafa am blessure ki nga xamante ne mooy Pedri kii di Martin Braithwaite Sergio Kun Aguero Gérard Piqué Neto Serginho Dest Ousmane Dembélé wala boog Sergi Roberto ki nga xamante ne mooy Ansu Fati Eric Garcia ak Nico mën nañu wax ne daanaka xaaju équipe bi yëpp ñi nga xamante ne dañ doon joué dañoo am ay blessures ci jamono yi kon liggéey bu rëy moo koy xaar moom Xavi avant joueurs yi di dellu si nag muy trêve international bi avant muy jeex xëy na dina am ñoo xam ne dinañu dellu si waaye am na ñoo xam ne lu mu néew benn weer jàpp ñaari weer dinañu ko xaar balaa kii di Xavi di mën a jotaat ci ñoom. Newcastle United ñoom nag jamono yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax situation ki nga xamante ne mooy Eden Hazard ñoom daal seen i pexe yëpp ak seen i bëgg-bëgg mooy def maanaam fexe indiwaat ki nga xamante ne mooy Eden Hazard foofu la ci English Premier League bi ñoom waa ñii di Newcastle pare nañoo teg lu toll ci 50 millions d'euros yi nga xamante ne jàppoon nañu Real Madrid loolu mooy li muy laaj ci ngir bàyyi ki nga xamante ne mooy Eden Hazard ci transfert yi nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam voilà ñoom daal bu jàppandee ñoom dinañu signé ki nga xamante ne mooy Eden Hazard delloosiwaat ko foofu la ci English Premier League bi 50 millions d'euros la ñu pare teg ci taabal ji beneen joueur boo xamante ne ñoom waa Newcastle bëgg nañu ko signé
mooy kii di Marc-André ter Stegen bi nga xamante ne mooy gardien bu FC Barcelone. Newcastle ñoom itam pare nañu jënd joueur bi indi ko foofule ndax kat pare nañoo teg lu toll ci 40 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a jot ci kii di Marc-André ter Stegen daal di ko yóbbu foofule ci championnat bu Angleterre. West Ham United ak ñoom mën nañu seetlu na équipe bu raglu la di ki ren ji ci saison ren bi ndax bu ñuy xool équipe yi gën a mag foofu la ci Angleterre ñoom wàccee nañu leen ñoom waa West Ham United ci njiitalu kii di David Moyes ndax kat bu ñuy xool West Ham United daal dinay dóor Liverpool xam nga ci weekend bi rek West Ham United moo defal bagage Liverpool waaye avant loolu mu dóoroon Manchester United. West Ham United dóor na Manchester City dóor na Tottenham dóor Leicester City loolu nag booy xool daanaka mooy équipe yi gën a mag foofu la ci Angleterre wala bokk nañ ci équipe yi gën a mag ci Angleterre yooyu yëpp ñii di West Ham United dañu leen dal di dóor muy Liverpool Manchester United Manchester City Tottenham ak Leicester City. West Ham United sax bu ñuy xool jamono yi ñoo nekk deuxième ci li nga xamante ne mooy tableau championnat bi nekk ci ginnaaw Chelsea Football Club xam nga Chelsea moo jiitu am lu toll ci 26 points ñoom nag ñu ngi ci gannaaw Chelsea ak 23 points kon ñoom seen taxawaay dëgër na lool équipe yu mag yi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñoom waa West Ham United. suñu gaynde yi waxoon nañ leen ko démb ñu ngi jubali foofu nga xamante ne mooy Togo ñu ngi waajal li nga xamante ne mooy jongante gi war a dox seen diggante ak Togo bokk moo war a xew ci alxames ji bu juróom-ñeeri waxtu ci ngoon jotee maanaam 19h ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy jongante googu kayiti xibaar fesal nañu ne match boobu nag bu ñuy sukkante ko ci kayiti xibaar yi duñu ko dal di football ci li nga xamante ni mooy ci kanamu public bi maanaam dañuy tëju dañu koy joué à huis clos kon nag loolu mu nekk loo xam ne xibaar bu neex la ngir Sénégal ndax kat bu ñu jëlee stade bi dal di koy duy ay supporters togolais ba ñu fees xëy na loolu dina nekk loo xam ne dina leen may doole ñoom ngir ñu gën a mën a wane seen taxawaay ci kanamu suñu gaynde xëy na ko doon match bi doon na gën a métti voilà waaye nag kayiti xibaar bi fesal nañu ne ñii di CAF wala boog FIFA ñoo jël li nga xamante ne mooy dogal bi ba ñii di Togo ñoom duñu mën a dugal li nga xamante ne mooy seen i supporters waaye dañuy tëju ci biir stade bi jouer match bi à huis clos su ko defee nag mu nekk match boo xamante ni comme ni ko Aliou Cissé waxee match la boo xamante ne wàccaay la moom Aliou Cissé moo ko dal di xamle nee na ñaari match yu leen dese moom daf ko jël def ko maanaam ay match de préparation seen diggante ak CAN bi xam ngeen ne fii ne ñaari weer képp moo ci des ndax CAN bi ñu ngi ko war a tàmbali le 9 janvier bi nga xamante ne mooy ñëw kon fii mu ne ni bu ñuy xool ñaari weer moo ci des Aliou Cissé nee na ñaari match yi leen dese daf koy def ñaari match yoo xam ne dañu koy jouer comme match de préparation li nga xamante ne mooy lu aju ci wàllu CAN bii di ñëw ci suñu kanam ndax kat xam ngeen ne amul fii ay espace wala boog ay match date FIFA yoo xamante ni xëy na dinañ ci mën a gën a mën a préparé wu waaye daal nee na dinañu jouer bu baax a baax ci ñaari match yi gën ci waajal seen bopp ci CAN boobu nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam nga xam ne ñaari weer képp moo ci des mu nekk loo xam ne nag xëy na dina ubbi yeneen buntu ngir booy yi nga xamante ne yàgg nañ leen di convoqué te mënuñu am seen i minutes yu njëkk wala bokk ñu yokk seen i minutes ku ci mel ne ay Moustapha Naam nga xamante ne xëy na ay minutes képp la joué gum ci équipe bi ak ñeneen ñi mel ni moom kii di Aliou Cissé dina am chance ngir war leen mën a may seen chance wala sax mu wëlbati li nga xamante ne mooy système bi essayer yeneen i système balaa ñuy àgg ci li nga xamante ne mooy CAN boobu moom xamal na ko boppam ba wax na ko nee na match de préparation la ko jàppee muy ñaari jongante yi nga xamante ne des na te benn bi waroon nekk alxames comme di leen ko waxee 19h lay doon suñu diggante ak Togo